بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. فهذه القصيدة نظمها الشيخ موسى كا لشيخ الخليفة سرين مور سخنا مبكي ابن الشيخ محمد جار برم سام. ma sant buur bi tax ñu woo ma ndokku ma wuy ji ñaari sangi Mbàkke ndokku. ma sant buur bi tax ñu woo ma ndokku ma wuy ji ñaari sangi Mbàkke ndokku. ab laar bu jëkkee ba jubook ab sang bam di ko woo di ko teral di sang. war na saxoo cant gu ñépp dégg ndax ab sangam defar ko bam ne dégg. ngir lar bu dee rafle kasu ñuy ñàkk dafa xamul sangam nekkoon mu jëkk. ku ab sangam sopp du wuy jib yàkk saa sang bi léeg-léeg mu reerew yëkk. peere bu rëy la may dixal ma sukku maa ka gërëm saa ndey jaab sa sekk. manoon na ma sore ki Mbàkkeek bokku ak bokku tax nuy sukki dab di bokku. may tibb muy tibb nu bokki lekk cere leek meew ardo yaa ngi lakk. du nëbb ngir ak lekk tey def fang ngir lu du jeeku ya bu xëy ne fang. diglul ma nettalil la bis bu màgg ba sang bi màggal ko ndax mu màgg. déglul ma nettalil la bis bu màgg ba sang bi màggal ko ndax mu màgg. ci weeru gàmmu la ma woo may jàng keroog la weer wa xëy fi nun ni meng. juróom ñenantu fan la xew ca njëkk ci weeru wax set fekk ñépp ñàkk. fekk na réew mi dagg yépp fëgg xol yépp génn sériya yépp fagg. ñam yene xas ku nekk mos la mbëgg cey taala soxna Mbàkke jooyul mbëkko. mos naa fa booba ñamu yàlla sàkk wudul wu ñuy roccee ka dox di sàkk. fu nekk dañ fa yóbbu tabloy tagg kuréel bu nekk toog di jàng tagg. dooti mu ñam ba ne dara ca sikk lu nekk ñëw na fa lu dul ak sokku. mos naa fa yit ci xeeti naan lu nekk lu tàng ak lu sedd yow lu nakk. maseefu fa tàngal di xolli bekk ay peñ la xam njool Mbàkke maa ko bëgg. taabal ya ak tabla ya xew ne nongo sang bu tedd baa nga toog ne nang. leeram nga ànd ak lamp yaa ngi takk gone ñëwul fa mag ña yit ne tekk. leeram nga ànd ak lamp yaa ngi takk gone ñëwul fa mag ña yit ne tekk. ku nekk cellantu di kaddu ndànk kuy bëgg a wax ca kaw ñu far ko dànk. góor jaxasoowul ak jigéen ku nekk kam war a déggool mbir la woo ñu nekk. sangub jigéen ñaak jigéen ñaa nekk ci néeg bu rëy bu gën baraak bu nugu. sangub jigéen ña ak jigéen ñaa nekk ci néeg bu rëy bu gën baraak bu nugu. jekki ci lal boo xam ne daf ne sang mat la yu foor yaak mbàjj yaak ne seng. sang bu góor ba toog fi nun ne dang ci piliyaan boo xam ne Ndar la dëkk. mbooloo ma mepp jublu penku makk ku ne ndax aljanna lan far nekk. ñi ne xibaat taxaw fi nun di jàng taalifi Cheikh Bamba ka mus la jeng. ñi ne xibaat taxaw fi nun di jàng taalifi Cheikh Bamba ka mus la jeng. sëriñ ma mar bégli ba ñépp regg loo xam ne loo ca lekk dootoo ragg. lii lañu taala soxna wooye ndokku ak soxna Maymunatu sangum ndokku.
yàlla na leen bur yàlla dolle yokku ba fu ñu togge reer dawal ca yekk muhammadu nu jaara ngal la rek yëgal ne Maymunatu mat na rakk muhammadu nu jaara ngal la rek yëgal ne Maymunatu mat na rakk yónneen ba kañ la tudde moo la njëkk ba mu yore Maymunatu la jëkk banaatu ammaati ka doy naw tagg ci alxuraan la bul di bëggu tagg banaatu ammaati ka doy naw tagg ci alxuraan la bul di bëggu tagg yow soxna Maymunatu loo doon fonku muhammadu nu jaara nang ko yokku ngir boo ko fonke lee nga dolle fenk neb jant mbokk yépp dal lay fonku seen ñaari baay ya bég na mbég mu màgg yàlla na ngeen fi sax ta bokk yokku damay ku sob ni weeso ngeen a dénk waaye ku weeso jadd lañ fi dénk dëngeen di ñaar tey kenn yoonay dëng baaga di goj looy seenu leemu dikk seeni mébét yàlla na lépp yegg lu ngeen xamit yàlla na fi loola yàgg yàlla bu leen seytaane roofub jëng buy bëgg a jóg yàlla na ko bamba jëng yàlla na ndokku rëy ba yegg tekk foo bëgg a julli dal di noddu fakk yàlla na ndokku rëy ba yegg tekk foo bëgg a julli dal di noddu fakk yàlla na ndokku rëy ba yegg tekk foo bëgg a julli dal di noddu fakk li dale ndokku ba ca néegi tekk ku fay xuloog yow yàlla na xëy ne tekk li dale ndokku ba fa néegi tekk ku fay xuloog yow yàlla na xëy ne tekk li dale ndokku ba ca néegi tekk ku fay xuloog yow yàlla na xëy ne tekk alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi abyaat yu am solo yooyu maanaam way yooyu sëriñ Moussa Ka moo ko way sëriñ Mor Soxna Mbakke ci ngan gum ko gane ji woon ca ndokku ngan nga murite lool xolam sedd lool moom it sëriñ Moussa Ka mu def ci ay abyaat alhamdulillahi rabbil alamin